ñii naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuma wax la li xew ci réew mi kon sunu gaal gi yëgle kaay gi ne ma tës xalaas maa waaru way ñaar teef yi nga xamante ne ñoom lañ doon wër fa Ziguinchor yëgle kaay gi naan man di leen wër ngir jàpp leen ba takk der yi dee def ay recherche ak investigation yëgle kaay gi naan man ba xam fanu nekk wër leen ba gis leen ñu ni pëccët daw am ca kenn kokk ba nëga ni kenn gisaatu ko naaw la def wadd ni felax ni patax ci li nga xamante ni moo di dex gi dugg ca ndox ma laa wax naaw filaat waaye yéen lii doyul waar yéeme na ëpp na tool ana def lu baax am jàmm ci réew mi dara da ko féetewul kaw le Dakar waa yëgle kaay quotidien yëgle kaay naan maan duwaan ci jëmi boppam jàpp nanu lu tolloo 92 kilogrammes de yamba ak ay médicaments yoo xamante ni ba nu xoolee xaalis ba xayma ko toll na ci 170 millions seetal ma lii Tribune yëgle kaay naan maan mbir mu nu mel nag ña ngi ko jàppee fa diggante Kédougou ak Matam drogue ak médicament xëy réew mi askan sunu gaal beneen plainte boo xamante ne plainte bu doy waar la escroquerie cay les nemmeeku libération yëgle kaay ko indi ci le waay di woo ci turu Adama Faye li mu defa yéeme te doy waar moo ndax moom mënul woon a baale yëgle kaay gi naan maan yoon la dufal de yoon la def laa la wax dem fa mbaxane doone benn yóbbu fa yaayam ak soxnaam ci mbirum 400 millions francs CFA xaalis ba tuutiwul nag waaye yaay ak soxna daala ngi noonu moo ko mu doon yow nooy def baale mbaa nga tëj ubbil yéene kaay bi bul tëj waxal ci li nga xamante ni moo di li nu gis ca l'observateur yëgle kaay naan maan benn waay ca Mbuur moom ci jëmi boppam ne ab convoyeur la maanaam day yóbbu ay nit ñuy tukki ca bitim réew jaarale ko ci ak gaal mbaa sax feneen lu ci am ba des daal waaye ci jëmi boppam lu ëpp 300 candidats de l'immigration ci jëmi boppam la dóor ci fëriñ bi nax leen maa la ko wax de ay nax yu metti laa wax ñoo xamante ni dañoo fas yéene woon a tukki ci bitim réew ngir wuti lu nu am yëgle kaay gi naan man waaj ci jëmi boppam la mu lekk ci ay millions toll na ci 120 millions ëpp na ko laataa ni koy ngoy fa mbuur ba Cees ñëpp yëg li nga xamante ni moo xew daloon ci ki nga xamante ni moo di doom ci Idrissa Seck kooku Abdoulaye Seck lay wuyoo Idrissa Seck ku ne xam na ni doonoon na fi waaw premier ministre ci réew askan sunu gaal moom doomam ji nu ngoyoon jàppoon ko ci lu jëm ci wàllum drogue day yëgle kaay gi naan maan ay avocat ay jàmbaar dëgg la ñu fi mu toll ni tembe may wax ak yow de gone gaa nga ca këram moom Abdoulaye Seck fi mu toll ni kay ñibbi na yëgle kaay gi naan maan liberté provisoire la am le public quotidien ko xamle Abdoulaye Seck nga ca këram nan dem seeti kilifay maison de presse yi kilifay kër presse yëgle kaay gi naan maan ñoom ci seen jëmi bopp li ëpp ci ñoom ci réew mi lee démb xam nga lan la ñuy wax du nu bind du nu wax du nu tàllal kenn micro du ñu dugal benn contenu laa wax journée sans presse yëgle kaay gi naan man moom la ñenn ci taskati xibaar yi réew askanu sunu gaal woote woon ni ki démb moom presse nag yëgle kaay gi di direct news naan maan ak xam ak yelleefam ak liberté am ci jëmi boppam xoolal ma diggante 2021 ba 2024 daf cee dellu ginnaaw a dellu ginnaaw ni loola ndax 2021 45e place la ñu jëloon ci li nga xamante ni moo di classement mondial bi monde bi ba mu daj këpp laa wax Sénégal moo jëloon 45e place ci liberté de la presse yëgle kaay gi naan man nañ dem ba 2024 nga xool fi mu toll ni tembe waa fi la ñu ne ñaata la ñu jël yëgle kaay gi ni ma lii ëpp naa wax ruus naa koo wax laa la wax 94e place mbir mu ne mel nag bu continuer li tax gaañi jóg àddu nekk xam nanu ko ndax mbir mu ne mel bu continuer Sénégal mën naa dem ba jël ndaare moo taxit démb day képp ku nekk ci réew mi askanu sunu gaal biir réew mbaa biti réew xam nga ni maison de presse yi yëngal nañu ba mu yëngu laa la wax ma ni café balaa neex saf-saf ak jar fuur foor tàng jër revue de presse du jour ko xamle Tribune yëgle kaay naan man day off de la presse uplo un coup dur porté à l'image du Sénégal et de sa démocratie la défense républicaine yëgle kaay naan man journée sans presse gii ñuy wax laa la wax réussite totale la am maa la wax lii victoire bu rëy bu ngand bu ponkal la ci presse bi am laa la wax réew mi quotidien yëgle kaay naan man am na ci ay médias yoo xamante nag dañoo boycotté ma ni ñëpp ànduñu maase booloo amal li nga xamante ni moo di journée sans presse gi lée Bougane Gueye Dany moom mi nga xamante ni laax mooy njiital des médias yëkkati ca ay kàddu naan ñun de déclaration politique générale la ñuy déglu te nag ñoom ñii di Sonko ak Diomaye kaay ma xamal la dugg nañ ci histoire réew mi askanu sunu gaal gi lee fii lu jaar ak presse bi lee dee suñu ko fàtteeti yenn ci ay kilifay presse neeñu ba nëgë ni nag ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontoogu leen dugal leen bataaxal dugalaat bataaxal te ba nëgë ni tontoogu leen waxal ca assemblée nationale pencum ndawi réew ma laa la wax li yëgle kaay gi naan man règlement intérieur ba modifié ni ki vendredi gi ñu jëm la nu wax kon de mën nañoo am xel mu dal ci li nga xamante ni moo di déclaration politique générale gi ñu doon wax léegi naan kañ la ko Ousmane Sonko di amal commission technique yi ni ki tey ji la ñu fas yéene daje loi bi lu tolloog 79 député ko fas yéene porté coow lu doy waar li nga xamante ni moo di coowul suuf lu ñu doon waxtaana ci yaayu ki nga xamante ni moo di Marème Faye Sall ak benn frère am di wuyu ci turu Adama Faye di frère ci Marème Faye Sall yëgle kaay gi naan ma ni ki démb la ñu déglu ki nga xamante ni moo di belle-mère njiitum réew mi fi woon di président Macky Sall di yaay ci Marème Faye Sall tey ji la ñu fas yéene déglu ki nga xamante ni moo di Adama Faye jàkkaarloog enquêteurs yi ci njaayum terrain seetet cey démb laa la
la wax du terrain du mbedd fa nga xamante ni foofa la nag ya jaar fépp laa wax fépp fu man di doon nag ya dañ koy fees del muy nag giléem ak xar booy xool bët ak bët da ngay xool bu fa sa bët yem te nag ya duñu jeex yëgle kaay gi naan man fa mbuur démb kay madinatu salaam ak mbeddi mbuur yi laa la wax ay junni nag lim ba kenn da koo mën a xam le moo kenn da koo mën a wàññi moom la soxna Aïda Saliou Thioune tàbbal fa madinatu salaam démb nag yaa daagu wër mbuur ak li ko wër wane jëfi sëriñ Béthio Thioune ci soxna Aïda ngir waajal màggal gi le Verdict News yëgle kaay naan man kaay ma xamal la gouvernement bi yëkkati na lu tolloog 800 millions francs CFA jagleel ko hôpitaux maanaam bërëbu fajukaay ya nga xamante ni ña nga fa Touba ngir rek waajal màggalu sëriñ Touba Xaadim Rasul gi lée nga xam ni danoon bu yëgseetee na ngeen ma ci sant la yàlla xeebu ma ci ginaar naw ma ci gilee kon kuy sa mbég li sama mbég nag ma ci sant la yàlla ren di bernde ca dëgg da ciy baax caagin jëf waay ay waay ndaw samba maa la ko wax de màggal gi waajal ko rek ci mbég maa la wax lii sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caagin jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen kontaane waay yow mbokk xarit dëkkandoo ak mbokk yeeg xarit yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane mention spéciale à Serigne Abdou Salam Sarr waaw maa ngi koy jaajëfal bu baax ci sunu ñaan gi nu amal démb moom ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yonante bi sant samay waajur gërëm mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi lay jaajëfal bu baax waaw ñaan gi àllaa dawme na te jàpp nga ci bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal di la jox sa wàcc waaye dellu di la kontaane di kontaan ci képp koo xamante ni woo nga ma téléphone ñaan yi macha allah ci téléphone yi ñi doon ñaan statut yi maa ngi jaajëfal ñëpp di ñaan ka ña ñu doon ñaanal yi sama waajuru góor sama waajuru jigéen ak sama benn mag yàlla xare leen ci àjjana yi gën a kawee ñaan nga ak ci ñoom Cheikh Bamba ñu ngi merci jërëjëf jaajëfal naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay kontaane leen yaa ami jabaay ñoom ñëpp yaa ngeen jëf pirum ndëri aw ma seen fay waa Gosaas Sédhiou Matam ba ci Kicoor ñëpp laa jaajëfal waaw kontaan nan bu baax magi pirum ndëri ñëpp kontaan nañ leen jaajëfal leen kontaan ci képp koo xamante ni rek tarkalla yaa ngi nuy bàyyi xel gis nañ tamit commentaire yi sama xarit yi commentaire yi ñaani ci commentaire yi macha allah yéen ñëpp rek jaajëfal nañ leen bàyyi wunu kenn di kontaan ci ñëpp di bëgg ci ñëpp jox ñëpp di daje nag ba suba ak jàmm ak salaam di ñaan jàmm jooju yàlla def ko ci réew mi ndax li ma sa waay doon wax naan lu dul jàmm ko gën bala ngoy xam nga ñàkk ko wallaay asim ña ñàkk jàmm ñëpp boo tey jii boo leen nii woon boo jotaatee ci seen jàmm ak seen salaam ñàkk seen million wala ñàkk seen alal ñun la jox nu jàmm ji te teel alal ji lu dul jàmm du koo gën xanaa xamu ni des fois doomu aadama yàlla dina ko wërsëgale teral ko te du xam ni yàlla du ko teral ndax ñun sénégalais yi li ñu jàppe comme teral mooy xaalis rek lañ jàppe comme teraanga waaye mucc mbir mu jub tawféex ak wér jàmm paix intérieure maanaam jàmmi biir loolu nit da koo mën nit loolu xeetu teraanga la yoo xamante ni yàlla da koy def ci ab jaamam mu war di ko sante fu mu toll te du ko xam waaw sutura kon xéewal ak teraanga ci doomu aadama ci digganteem ak boroomam du xaalis kese doonte nag gaa ñi taamu nan ko ci tey jii am na ñu yor lu dul jeex tëdd ci lal hôpital bu nu sañoon li dul jeex li nu am jeex te nu jot seen wér waaw teraanga am ñooñu teraangay wér a leen gënal teraangay koppar kon li yàlla jël di ko defal ab jaamam koppar di cee gën a ndaw moo tax li war jaam saa su nekk mooy di sant yàlla ci li mu def ci yow yàlla nee na sant leen ma ci xéewal yi ma def ci yéen ma dolli leen waa xéewal yi nag boo jàpp ni koppar kese la ba mu tax ngay xaar am million ngir sant yaa ngi nax sa bopp xëy nga wér nga am nga wér santal yàlla xëy nga di dox am na sa morom yu ko mënul santal yàlla xëy nga di wax am na sa morom yu ko mënul santal yàlla xëy nga di xool am na sa morom yu ko mënul santal yàlla yaa ngi dégg am na sa morom yu ko mënul santal yàlla yaa ngi ñamub ceeb
dank ko seex ko mu saf la ab ceeb am na sa morom yoo xamante ni bu ñu ko seexee leneen la leen di saf wala nga naanam ndox mu saf la am ndox mbaa kafe sante ko yàlla li nu war a sant yàlla bari na màggal gi ab jàngale la ci lu bokk ci xeeti sant yàlla yi muy sant gi nga xamante ni sëñ Tuubaa da koo woote ni kuy sa mbég di sama mbég bu dikkee na nga ma ci sant la yàlla ségam sëñ Tuubaa moo ko woote ak sant yàlla ak li mu am te teewul ba négé ne mu ngi sant kon ñun la war a gën a war sant googu nag ci laay woo ñëpp bu ñëpp ànd maase booloo di sant yàlla ci xéewal di jaamu yàlla di julli di woor di natt asaka xeeti ibaadaat yi di ko defee ni ko yàlla waxee fonk suñ digganteeg jullit yi suñ digganteeg mbokk bopp yi sàmm suñ digganteeg waajur yi fexe ba nuy bég ndax dëgg gën ngaa kawee bég gën ngaa kawee jaamu gën ngaa kawee gaaw yoon wu gaaw mooy fexe ba say waajur bég ci yow wow yoon du ko gënta gaaw kon nanuy bégal waajur yi waajur bu doon ni sax daa jóge ca baar ba di màndi lagar-lagari yaa ngi dégg nga bégal ko moomee daa gën fuuf nga def leneen loo xamante ni jàpp nga ni moo gën bégal sa waajur waaw kon waajur du moroom man nag samay waajur laa doon ñaanal dem maak samay mag ak samay rakk sant nañ ci yàlla bu baax gën ngaa tedd di sant yàlla ndax yàlla ci jëmi boppam moo nu defal nuy ay tout tànk suñuy waajur dëddu suñu xel dem ci ñoom ñu leen di fàttaliku bay jàpp ay bis yu ñu leen di ñaanal xëy na mënan naa bañ a am ci suñu jëmm yi kon bu ko yàlla defee su suñu jëmm yi dañ ko koy sante di ñaan mu yokkal na ko gën noo xiir ci di leen fàttaliku ak di leen sant waaw tey daal kàddu yi loolu la maa ngi jéggalu ci ñàkk bee lim suba ak jàmm dinaa lim képp ku commentaire dinaa tudd seenu tur ndax maa ko digg maa ne ku commentaire ma tudd sew tur segam tudduma ko tey bu subaa dinaa ko def jërë ngeen jëf jaxate laa ca pirum ndëri maa ngi koy jaajëfal sama waaye bopp ji di jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi may bàyyi xel jaa ngeen jëfaat waaye waa bitim réew aw ma seen fay ni ngeen ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee merci beaucoup à tous et à tous seen mbokk seen xarit Fall Damel kon ñu jox leen dig daje bu suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf